yéen a ngi topp Xibaar 24 TV. jiite liggéey bii nag lu yomb la ndax wax naa sëñ Muntaxa nee naa ko man de Mbàkke damaa dégg nga wax ne njabootu sëñ Touba gii ñii ma bokkal sëñ Touba. yéen a ngi topp Xibaar 24 TV. ñëpp ay sang laa leen def ma ne ko lenn de moo ma jaaxal mooy wóor na ma ne loolu nga wax mooy li dëgg ci yow waaye wóor na ma ne ñoom ñooñu nga def ay sang yow lañu yaakaar. yéen a ngi topp Xibaar 24 ginnaaw yow yaa ngi leen def sang ñoom ñu yaakaar la kon yaa ngi wan taalibe yëpp lan mooy yoon wi mooy lan kon ak taalibe ngay jàngale. kon nun man mii de nekk ci ñu ne maa nekk ci bopp Hizbut Tarqiyyah fu ma gestoo dinaa gis ñoo xam ne ku ci ne gis naa ci yow lu tax ma jàppoon ne maa war a topp sa ginnaaw waaye dogal bi jëw ñu ne man maa ko jiite googu nag man jàppewuma ko ak pal ndigal dong laa ko. yéen a ngi topp Xibaar 24 TV. ndax buñ ma laajoon du demee noonu waaye ginnaaw sant nañ ma ko nangu naa ko ndax man maa jaayante woon ne luñ ma digal naa ko def luñ ma tere naa ko bàyyi waaye du ma weesu de maag yéen ñu ànd ci lenn lu sëñ bi wax daal dinañ ko def. duñ la war mukk. waaw jërëjëf Mbacke. duñ la war mukk. jërëjëf Mbacke. duñ la war mukk. danañu ànd ak yow. liggéeyal suñu Bamba. duñ la war mukk. jërëjëf dina baax moom kay ni yoon bi daan doxee rek dara du soppiku lépp ci dal ak lu mu wax ñu jëfe ko ci dal ak sago nit bu jëlee dara ni sama dund gépp laa koy def foofu mu defee ko sago bu fekkee danaan nag bisub tey rek la koy def bu ko neexee mu xaatali mel ni bisub tey la koy def lii suñ dund gépp sëñ bi lañ nar a nekkal te amul guddi amul bëccëg amul suba amul ngoon.